bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkk équipe moom ma nga fasal sa xët yu njëkkee Neymar ak kooki di Lionel Messi gannaaw bi nga xamee ni moom Paris Saint-Germain gi war na jàkkaarloog équipe boobee di Monaco journal bi nag mu ngi koy fesal sa xët yu njëkkee moom journal bi mi ngi ñuy xamalaat ba tey di bind naan Paris Saint-Germain ñëpp la Paris Saint-Germain ñëpp si war a gis seen bopp France yëpp dañu war a gis seen bopp si Paris Saint-Germain gi ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk sa Ligue 1 ba nekk foofee France match yi nga xam ne tey si dimanche bi ñoo ngi ko fay xaar match bu si mel ne Olympique de Marseille war a jàkkaarloo équipe boobee di Nice ak Paris Saint-Germain gi war a jàkkaarloo équipe boobee di Monaco nga xam ne l'international sénégalais bii di Krépin Diatta Monaco googee la nekk ginnaaw l'équipe nekk foofee sa France dañuy jubali Espagne si journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi nag ma nga fësal FC Barcelone sa xët yu njëkkee boole sa fësal ñaari joueurs yi l'international polonais bii di Lewandowski ak kooke di Rafinha l'international brésilien bi journal bi nag mi ngi ñuy xamal ñoom ñaar ñi ànd ak waa FC Barcelone googee war nañu wane seen bopp sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne gannaaw bi nga xamee ne amagunu ndam sa Camp Nou moom FC Barcelone donte commencé na yeewu mais fans FC Barcelone yëpp ñoo ngi xaar FC Barcelone gii mu am ndamam bu njëkk foofee sa Camp Nou ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Alan moomee nga xam ne ma ngay wane boppam sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre gannaaw bi nga xamee ne waa Manchester City dañ leen mane woon ñaari bal waa Manchester City dañu def lu ñuy wax remontada gannaaw bi nga xamee ne waa Manchester City door nañu ñeenti bal équipe boobee di Crystal Palace am ñaari bii mais kookee di Alan moo dugal ñetti bii moom Alan moomee nag ma ngay doxal sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre. Mundo Deportivo dañuy des foofee sa bitim réew ak journal bi ñuy wax Marca moom journal bi nag ma nga fësal sa xët yu njëkkee Real Madrid gi fësal ñaari joueurs yi l'international joueur brésilien bi ñu gën ko xamee si Militao ak l'international joueur autrichien bi ñu gën ko xamee si Alaba ñoom ñaar ñii nag journal bi mi ngi ñuy xamal ni ñoo ngay wane seen bopp si défense royale bi ñoom ñaar ñii nag seen duo bu am maanaa la duo guerrier dëgg la gannaaw bi nga xamee ni moom Real Madrid gii nag ñoo ngi kiy xaar tey jii 20h mu war a jàkkaarloo équipe boobee di Espagnol di wax ni li nañ leen indiloon tey si ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen revue yi jàngeen